ñom nga xamné yag na ma menacé fune ñew na tay effé yalla def na duma nako futti nako féké wul sax séance bi lolu gënaluma won ni ma ko waxé ni waye lolu message rek buñ leen ni envoyé parce que monopole de la violence ken yoruko xam nga assemblée bi dama wax sénégalais ni bo gissé sama tank ñew ci assemblée bi